صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. waaw kay ñu ngi fii ci Sam Diakhaté daal na lu maram kanamu Sëriñ Amsa Touré ko siyaare ci 2023 bi tabaski ba ci suba ga ñuy ñëpp leen siyaare leen xamal ne mboolem mépp teew nañ ànd ak Pastef ñu tëj mat sëkk ñu ñaan yàlla suñu borom yàgg fee teew yàlla suñu borom nangu ko suñu Tuubaa ñu ngi sant mboolem yëpp ñaan rek ñu waajal ko waajal déwén incha allah déwén ñëpp ñu bokk fekkee kenn bañ a manqué te xew li gën a yokk parce que gën a yokk ak ay salaam jërë ngeen jëf arikan fekk suñu Amsa Touré i mbokkam ñoom itam ñu ñëpp may sam la suñu kilifa ngi noonu suñu yaakaar Sëriñ Amsa Touré ñu siyaar bu baax akay suñu Amsa Touré rek suñu Amsa Touré ñu siyaar bu baax ñu jëf. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.